am na ñu ñuy tuddee ay doomu soxna doomu sëriñ yooyu nga xam ne seen baay ci mbaax rek la ñu leen xamoon ci njub ci yiw rek la ñu leen xamoon ñi ngi taxaw porté combat wu nee nañu dañuy jàkkaarloog ànd sàmm jikko yi pour aar état bi ak ñoo ñàkk jom ak ñoo ñàkk jom am baay ju baax mu def ci diine lu ñépp xam yow amoo dara looy def mooy nga xëy di défendre ay góor jigéen naan jaral na ma fay ci télé yi ñu jox ma waxtaan ci pour défendre ne lii ngeen di xeex jaru ko am na fi ba noppi pour défendre góor jigéen rek su ko defee ñooñu nga xam ne nag ay nagu sarax lañu yuxrijul mayit min al hayy yàlla dana fekk luy dund mu génnee ca lu dee doomu nit ñu baax ñooñu nag la ñu tàmbali recruter pour wax loo leen waaye yaakaar nañ ne sénégalais yi yeewu nañu yeewu goo xam ne ku leen bëgg a woyafalal góor jigéen yow la ñuy woyafal yow waaye du lu woyaf su ko defee dimanche bii di ñëw la 20 insha allahu taala dañu bëgg ñépp ñëw daje Colobane ca place de la nation 9h ci suba ba 14h ci ngoon fa la ñu woo ñépp pour ñu ñëw won état bi ne ko dañu bëgg nga utal ñu loi buy tere ngóor jigéen fii ci réew mi loolu bu ko sénégalais yi taxawul takku taxaw fas ko du ko def waaye buñ ci wanee fulla ak fayda ak taxaw dina ko def ala kulli xaal ngeen baal ñu